Et c'est ce qui fait aussi cette levée de fonds pour qu'on puisse préparer une campagne aisée bu nga xam ni du ñu laaj dara. Et d'ailleurs, c'est encore pour vous dire une campagne aisée parce que si on fait la somme de tout ce qui se passe au niveau de la diaspora, on est à 400 millions passés. Alors que la dernière fois, 300 millions moo taxoon le ministre yeewu à 2 heures du matin pour ne lii dina fi dakk boobu sax d'ailleurs moom moo indi lii ñu fomenté yëpp commencé ko ci Adji Sarr ba fii ñu daanu fi ñu toll nii kon ñoom defe naa ni ba ci guute bu ñu dugg ñoom. waaw fi mu nekk nii kooku ñu doon wax kenn déggatu ko waaw te fi mu nekk nii lépp lu ñu teg xam nañ ni du sotti c'est que les gens vont s'en sortir incha allah ñun nag wékkuwuñu ci ñoom ñoom ñoo wékku ci ñun on va travailler et continuer à travailler pour décrocher vraiment ce que nous méritons. waaw ok Cheikh Oumar Diop. yow la Cheikh. naka papa na. Oumar Diop Kaolack PDG Alquran FM. ah PDG Alquran FM. waaw Kaolack waaw. ah PDG ñu ngi lay ziar de. waaw. naka yi tey. léegi bindal 25000 Cheikh Oumar Diop. bindal Cheikh Oumar Diop PDG Alquran FM 25000. Kaolack ah Kaolack. Kaolack waaw. ba Cheikh Oumar ba yaa ngi ñuy ñaanal bu baax. maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax xoolal man sa diggante fi ngay sujjeetee. waaw ak fi ñu sujjee loo fa ñaan yàlla nangu ko. dëgg la. man bu may julli damay sama ñaan danaa ñaanal sama bopp dama ko stand by. ndeysaan. dugal fa Ousmane Sonko. dugal fa Ousmane Sonko. wallahi alazim yàlla mu ko jox 2 millions